kan moom ci ndondam lay tegu ndax ci nguur gi la wala moom c'est sa responsabilité propre. xam nga Asma. luy jëm ci biir. affaire u caaxaan. man doo ma tëj kaso. ba pare ne ma yow li ngay lekk. man maa la koy jox. wala nekkul loolu la. suñu waa kër kay ñoom ñooy togg. indil ma loolu prisonnier yàgg na ko def rawatina nag politique rawatina koo xam ne dem na ba yegg fii ma yeggal ñoom. yow man ak yow rek nii rek nañ xuloo bu ndaw. mais boo ma joxee ndox du ma ko naan. loolu nekkul sax une question dañu ne Afrique lañ ne wala du loolu. loolu xoolal amul mystique amul dara man ak yow nii xawuñu neexoo rek. mais boo ma joxee ataay sax ma jàllale kaas bi mu ne xoolal daf maa wóolul kat moo naan nanguwul naan. mais maa tey mais nañoo xam ne dëgg. lekk bi jógee sama kër daal man bu ñëwee. ma lekk ko. bu mu jaar seen loxo itam. lu may def. mais est-ce que mën na nekk loolu. non jaar seen loxo moom ala kulli alin parce que ki la koy indil du yegg si yow ba ci chambre bi nga nekk. mais kon naa ca kaso ba. mais yàlla minimum. le minimum xaw ma lan su añ bi ñëwee ma xam ne man añ bi ñëw na. ma ñëw ñu jox la ko nga jox ma ko. mais nag xam nga ñoom su añ bi ñëwee dañuy jël ay weñ dugal ci. di jékki waaw dañ koy roof de. ah d'accord. non ñoom kay bu dee sëpp kànjalaat maafe laat lu mu mënti ne ñoom kay dinañ ko jékki. xool. waaw xool ba xam la fa ma ca dégg nga di. dégg nga loolu. mais loolu yëpp bu ñu koy def. mais nga teew man de sama añ ji bu ñëwaat léegi foofu la ma daan fekk. ñu def ko sa kanam ñu dugal ko ñuy takk ko indi ko ñuy teg ko nii tekki ko sa kanam xam nga li ma la xool ba xam amul yu ñu ca dugal ak yooyu nga jël sa bool nga yóbbu. nice good fine. waaw kon tey bu état aggravé woon pour tëj peut-être. non mais loolu noonu. lañ ko war a nangul. mais waruñu ko wax rek ne ko doo yërndu ci diggante boobu nag moom moo tey ne diggante bii nag sama waa kër ñëwee ak sama añ dara du fi dox. très bien loolu et puis loolu neex naa lijjanti nag yow bu dee yow jàmm rek nga nar. très bien xanaa ñoom naruñu jàmm kon foofu. en tout cas. that's the question merci beaucoup Mame Ndiaye. waaw xam naa ma jox la léegi rek ñu doxal. jox ma léegi. jël nga 2 minutes. benn simili laa jël. non ñaara. benn simili. xool naa sama heure bi ma lay jox 46 moo jot. ci njëkk rek. bi ma koy jox 46 moo jot. boo leen ma ko ñaanee ci njëkk ma defal leen ko de. aywa non. déedéet non loolu pour après la mais tey c'est trop tard. jël naa benn simili. ci njëkk rek. aywa. ñu yëg ci kaw turbine bi. nee nañu ndong ci kaw. xool fi réew mi toll. waaw. tey nag ñoo yëg ci kaw turbine bi. waa Fass Boye. parce que nag bu ñu fàttali kon gaal ga yàgg naa réer dégg naa mbokki Mamadou Fofana sax ña nga ca biir. waaw Fass Boye wallaay bokkaam ci biir gaal ga bokk nga ca de. 150 ya nga xam ne ñoo réeroon mat na 1 mois yu teg ay mbokkaam ñu ci biir. yéenekaay bi nee na gaal ga feeñ na. ca waaxi Cap Vert 63 ci boppam dañoo faatu. fu mu nekk Fass Boye daanaka population ba wàññeeku na. ndax 150 jóge moom daanaka la fa des bareetu. 38 jot nañu leen a wàllu ba ñu wàlloo gaal gis nañu 38 yu nga xam ne ni wàllu ñu leen ñenn ñi ci boppam dañ leen hospitalisé nekk nañu ci diggante situation yi doy waar ay néew yu bari ñu gis leen ca gaal ga turbine nag daan xaafu woon na parce que presque loolu lay jariñ da ngay alerté daan xaafu woon ne 150 ci ay ndaw dañoo demoon bëkki Fass Boye la ñu bawoo ba léegi kenn gisu leen waaye gaal ga mujj naa feeñ yéen kaay bi daal dinay dikk ci li ñu doon waxtaanee sànq état de santé bu kii di Ousmane Sonko daañ ci dikkaat waaye nag laata boobu njombe la xew sa Sam Notaire. waaw sa géejawaay suñu tund ba. sa géejawaay. wala El Hadj gestu na de. suñu tund ba. da nga waa géejawaay dama leen bëgg. sa géejawaay nee nañu ndaw xale bi juróomi at la am. Serigne Fallou. ndeysaan Serigne Fallou Ndiaye sama doom baay. ñu rey ko si anam gu ñaaw. sa kaw terrasse ba la ñu ko fekk. jam ko rendi ko. lu doy waar nan la ki nga xam ne moo def njombe li fexe ba dugg ca kër ga ubbi appartement bi dugg ca biir daal di def jëf ju ñaaw ji yéenekaay bi dikk na si am na nag kuñ ci teg loxo muy tàntam njort daal mu nga cay ñaaw ca moom enquête ba mu ngay wéy ba léegi libération daal say dikk nee na enfant de 50 ans à Sam Notaire les premiers éléments de l'enquête néewu Fallou Ndiaye dañu ko fekk ca kaw terrasse ba
constat yu njëkk def moo di nañ ko rayee jéggi na dayoo ñaaw na acharnement bi ñu ko reyee xam nga da lay wóor ne kii rey daf rayul parce que mi ngi daje nit ki ci mbedd mi xaw ma ko xamaalew ma la da nga koy peut-être da ngeen doon xeex jam ko mu mais acharnement ba càmm da lay wóor ne am na lu la metti yéen kay bay wax nee na nag ay rumeur mi ngi wax naan ay am na ku ñu jàpp ak ku ñu jàppul dara mu ci kon tantam bi ñu wax ne dañ ko jàpp daal yéen kay bi nee na ba fii ba démb daanaka jàpp ñu kenn waaye nag l'enquête bi mu ngay wéy ba léegi de l'enquête bi mu ngay wéy ñu delluwaat ci gaal ga nga xam ne moo suuxoon laata may ñëw ci actualité bi Le Quotidien yéen kay nee na gaal ga ca boppam ca waaxi Cap Vert la ñu ko gisee am nañu ca faatu embarcation bi nag ay sénégalais ñoo ca nekkoon 38 survivants 7 morts 56 portés disparus ñoo xam ne ba léegi kenn xamuñu parce que yéenekaay bi Tribune dafa wax 69 yu nga xam ne dañoo faat waaye 7 morts la ñu wax ñoo sa faatu 56 yu nga xam ne ñu ngi leen di wër gisuñu leen ndax dañoo tëmb sa biir ga géej ga ndax dañu faa des lu mu ci manti doon kenn gisu leen yéenekaay bi mooy wax ba tey. état bi de du mos a wax ne dañoo. porté disparu nañ lay def. yéeme na de porté disparu tamit yéeme na de. ci géej. xam nga ne loolu am. Nouvelle tragédie en mer au large du Cap-Vert mu ngoog près de 60 migrants portés disparus kon 60 yu nga xam ne kenn gisu leen ba léegi ñu ngi leen di wër kon nag sa phase boobu ba tey tiitaange gaa nga fa parce que bu amee ñoo xam ne feeñ nañu ñii dund nañu ñii ñu war leen hospitaliser ñii faatu au moins boo xamee ne yow sa mbokk ma demoon faatu na di nga xam ne au moins dina am lu wàññeeku di nga mën a dëj am sa jàmm mais 38 rescapés. fii pour ñu mën a déggoo ci chiffres yi. il faut ñu déggoo ci ñaata ñoo nekkoon ci gaal. ca gaal waa Pass Boy dañ ne woon au moins 150 personnes. alors que ministère démb ci communiqué bi mu joxe nee na ci xibaar ya mu jot peut-être bi ñu laajee ñi ci mucc nee na ñu téeméeri nit la woon ak benn. ñoo ne woon ci gaal gi. donc ana 49 yi. loolu laaj il faut ñu déggoo ñu déggoo ba pare. waaw si ñaata ñoo nekkoon sa gaal ga. 7 morts en tout cas 7 corps sans vie dañu leen dépêché. moom loolu moom leer juróom-ñaar ñu faat déjà. nee nañ gaal googu nag ñi doon wër gaalug Pass Boy gi feeñee na sa waaxi Cap Vert kon nag jaratul wër gu métti gi xam nañu gaal ga fa mu féete ñu dikk ci état de santé bu Ousmane Sonko yéenekaay bi dikk na ca l'info yéenekaay nee na grève de la faim bu Ousmane Sonko rek gaañaa ngay wooteeg wàllu fu ne gaañaa ngay wooteeg wàllu fu ne woote groupé la ñu ko def en gros Maître Ciré Clédor Ly nee na son état se détériore de plus en plus. Sortir le président Ousmane Sonko de l'hôpital dans l'état où je l'ai laissé le 14 août, c'est endosser la responsabilité d'une non-assistance à personne en danger. na mu jagadee woon ba taxaw ñu yóbbu ko l'hôpital waaye ba ñu ko fay génne noonu la jagadee ba tey. donc buñ ko fa génnee te waa ji jagadi ba tey waroon faa mën a toog bee boo ñu xam ne la ka ca daal ñooma non-assistance dafay daal di dikk. erreur am waxuma bu erreur amee. erreur. Maître Ciré Clédor Ly moo wax loolu. Seydi Gassama daal di ko say feelu sa wet ga nee na les nouvelles que nous recevons des avocats et proches des détenus politiques en grève de la faim prolongée sont inquiétantes waxuñu Ousmane Sonko rek mais ñeneen ña nga xam ne dañoo xiifal ñoom nee nañ la ñuy dégg si ñoom neexu xiifalu ñaata fan 17 jours nee nañ ci tey fukki fan ak juróom-ñaar mu di ko xiifal yéene kaay bi nee Seydi Gassama mooy wax de Alioune Tine nee na il faut libérer Sonko et les détenus politiques pendant qu'il est encore temps nee na moom du magum xamoon naa magum waxoon naa ko laa wax na léegi nag balaa ëllëg njombe di am moom dànqaafu na maître Khoureychi Ba moom it daal di waaf tëggee ko nee na Sonko reste très lucide ses forces déclinent à vue d'œil mais cela n'amenuise lii la liiral ma n'amenuise voilà en rien les aptitudes à la résistance d'un homme qui n'est nullement perturbé par la situation ainsi créée maître Khoureychi Ba moo ko bàkkee noonu moom. très bien. bàkkee na kii di Ousmane Sonko Aminata Touré moom it bind na bataaxal. jébbal na ko ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko nee na ko xeex bi ngir nga mën koo xeex da nga naan jot tax a wér saag bu deful dara du jariñ. ne cocc ngir nga mën a wéyal combat bi. mais nag li Ahmed Aïdara wax léegi tax na ñu mën a xam ne ni ñoom ñoo ko mayul mu am mu attan. nee na ce n'est pas de mourir mais de continuer à vivre afin de continuer à combattre. ah ñoo ko mayul. nee na lekkal
génneel ci xiifal gi ndax da nga dëgmal combat. te combat nag boo ko dëgmalee faw nga am kàttan. balaa ngaa xeex il faut nga dund. balaa ngaa xeex il faut nga dund. il faut nga dëgër. saako bu deful du taxaw saako bu deful. du taxaw. waaw tamit nee na que génn ci lii nga ne 24 heures daal di say dikk ña woote woon ña woote waat ci 24 heures rek. maître Ciré Clédor wax na ci Ousmane Sonko Alioune Tine Seydi Gassama ba ci Aminata Touré fu mu nekk nii daal ñeenti doomi pend naa di daal ñoo xàcc doo dóorandoo. nee na bu kenn xiifal gi dañ ko continuer. aywa aywa bàyyi leen xiifal gi. aywa bàyyi leen xiifal gi. nee na amuñ beneen mooy. ah. kenn xeexul lu ñuy def. ku ci nekk façon bi ngay xeexi yëgale. ah nañu bàyyi xiifal gi. aywa. bàyyi leen xiifal gi en tout cas loolu la wax de. yéen kaay bi daal di ciy dikk ba tey mooy état de santé bu Ousmane Sonko fu mu nekk la tribune yéen kaay nee na tiit jot na nag. wax fa dëgg neex yàlla tiit jot na parce que wax nañ ci Ousmane Sonko insuffisance rénale mu ngi koy yor fu mu nekk nañ Ousmane Sonko diabète bi suukar saa ngay yéeg Ousmane Sonko dem ba nga xam ne piqué na crise nee nañ yóbbu nañ ko ca l'hôpital ay info yu bari mi ngi génn ci Ousmane Sonko état de santé ci xiifal bu nga xam ne subb na ko moom ak ñeneen ñi ku si mel ni Cheikh Bara defe naa ñoom ñëpp fu mu nekk ña ngi ci xiifal ba en tout cas yéenekaay bi nee na 17 jours. Oustaz Assane Seck nañ ko génne. Oustaz Assane Seck Cheikh Bara Ndiaye éveilleur de conscience ou fauteur de trouble yéenekaay bi point d'interrogation la sa def ndax nag baadu dañ doon profité sa nañu doon ñaaxe ngir jàllale seen message am rek askan wee leen tax a jóg bàyyi leen Oustaz Assane. sunu mbokk mais koo xam ne àttekat bi dem na ba ne nañ leen ko bàyyi mu ñibbi. bàyyi leen ko waaye procureur dóor veto def appel. en tout cas. mais àttekat bi ko tëj moo ne na ñibbi. waaw nañ ko bàyyi nañ ko bàyyi kay. Oustaz Assane tamit nag askan wi soxla nañu ko nañ ko bàyyi. réew mi quotidien nee na dégradation de la santé du leader de l'ex-Pastef Sonko dans un état d'urgence sanitaire fu mu nekk nag jàmp na ngir ñu génne Ousmane Sonko wala ñu yóbbu ko dem fejji ko. L'opposant sénégalais a bouclé hier son 17e jour de diète déjà weeru ko rek pour nga woor ko rek ba mu yegg rek gaa ñi problème. mais moom woorkat la nag. 17e jour boo xam ne ndox rek ngay naan. si wala dafa bañ tam ndox parce que fu mu nekk nee nañ faj bëggul fu ko faj. dañuy bàyyi waa këram indil ko dund mu dund. vraiment waa këram bu ñu andee dund. nañ ko bàyyi bu koy surveiller moom moo yéey parce que nag def nañ ko fi lu ne. waaw mais c'est que boo andi ñëwee tekki bi. waaw. tekki bi ci boppam. na ko fekkee non tekki bi ci boppam nit ki da koo war a fekkee. na ko fekkee c'est absolu oui. bu dee yow wóoluwoo leen mais kilifa nga nañ la jëlee fële sa néeg ñëw indi la nii ñu tekki ko sa kanam. nga fekkee lépp. ku bëgg jàmm nii lay def. ah mais nag vraiment yéen ñi aussi est-ce que tamit ñoom it bëgg nañ jàmm nag. en tout cas réew mi quotidien wax naka de nee na bëgg nañ jàmm wala bëgguñu bee boo ñu xam ne wér-gu-yaram mu ngay sooxe de. aywa mu ngay sooxee nee nañ jamono joojee nga xam ne président Macky Sall dafa mel ni ku leen déggul moom ngay lijjanti mbiri Niger xool la fa xew nuñ koy jéem a résoudre en tout cas moom noonu la gisee président Macky Sall ci le peuple quotidien. aywa président Macky Sall ci le peuple quotidien. di ngeen yaatal ci biir journal bi. l'autorité de Macky Sall en jeu. troisième mandat bi na mu renoncé candidat bu Benno Bokk Yaakaar ña ngi koy waxtaanee seen biir en tout cas le comportement de certains candidats sape les fondamentaux de Benno Bokk Yaakaar 11 ñoo taxaw 11 candidatures brisent les principes de la coalition. respecté wuñ la sa biir kër nga bëgg mbedd mi yëgaleen. 11 ñu taxaw. waaw bëgg nekk ay candidat nekk ku si nekk ne am na ambition nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar. dégg naa ñu ne juboo nañ. ah juboo nañu waxtaan nañu ba juboo. ah gis naa ko bindee. ba tey mën naa nekk. ba tey mën naa nekk le point lu mu wax. ba tey mën naa nekk nag critique yéen kaay ñëw ci Karim Meïssa Wade premier mandat électif ndax nag 2019 gis nañ nañu ko fa defoon. waaw ndax moom bu dikkaatee ci arène bi ak li ko fi raw yëpp man na sa am ndama nga ca gàccaa nga ca point actu daal di say dikk Karim Wade étale sa force de frappe nee nañ oto yi bees tàkk laa la wax di briller jiitu nañ ko fi lépp lu ko war a gunge ci campagne bi mat na tapis rouge moom rek moo ci des moom. aywa nañ ñibbisi kon. moom Ndiak bu ndaw. Karim Meïssa Wade ndi ku Coro Sarr naana Coro Sarr. Le point nee na Samba. lan bu ndaw. Ndiak bu ndaw le point lu mu wax. daa ñëw ci seen xarit bi de. le point yéene kaay. ki noonu nga romb. ok. le point dama fi doon wax Anta Babacar xale baa ngi nii. waa jaa ngi nii. le point loolu la wax de du man nag. le point nee na waa ji mooy Moustapha Diop. ministre maire. sa Louga. Faux cadre
boo xam ne nii ku ko gisee sa xel daal. bu doon Louga doo ngay voté moom mën naa gagné. nee nañ économiste de formation boo leen soxlaatee rek koo xam ne leen wax si wàllum économie sinon day ko woo. mu jox la xalaatam. ndax moo ca mën. Moustapha Diop est sans doute l'un des plus grands cadres de sa génération mooy wax de. na dimbali Macky ci wàllum koom-koom. nee nañ duggam ci gouvernement bi ñëpp xam nañ ne ndam la fi def qualité. dimbali jigéen ñi nee na. dimbali jigéen ñi waa Louga xam nañ ci dara. ak waa Sénégal le point yoo ko wax. yéen jigéen. le point moo wax de. nee nañ daal boo leen bëggee dégg dëgg. waa jàngi. Odiane. man il faut ma ñëw revue de presse. Odiane nee na la. Mbaye li muy def nii mi ngi mën a xari. aywa def naa wax. xaaral waa ji may waxal nee na il faut mu dikkaat. si ngeen loolu aywa. waa ji. 8h jot na 5h Mame Mbaye. kan la. waxtaan wi neex na trop. waaye nañ dem si Odiane. nekk mu wax rek. nekk buy wax rek may dindi micro bi ne la am. aywa kan moo taxaw nii Mimi. aywa. alors Mimi ngi nii nag fekk ci hôpital di ko wan li nga xam ne moom mooy di ko wan Ousmane Sonko nankaan xoola combat Aba Mbaye ak keneen ka. ka mu joteel. Nguuda. merci rek la doon tamit nankaan xoolal ci lii. di ko diggee fii quoi pour xel mi mën a dal. waaye kii di Seydi Gassama maître Khoureychi ña ngi taxaw waaye moom daal nee na ñett croisé na loxo yi. dëgg la nee na lekkuma de lekk gas yi. aywa merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye ci li yéene kay xëy fësal ana li gën a fës ci boppu xibaar yi. mu di gaal ga nga xam ne teeri na ca waaxi Cap Vert gaal la nga xam ne it ay Sénégal la ñoo nekkoon ca biir fanweer ak juróom-ñett jot nañ leen a wàllu sa ñee nañ kenn si kenn koo xam ne Guinée Bissau la